asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu dikkee leen kaddu yoo xam ni mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides mu jëm ci ndigal loo xam ne joxe na ko mu jëm ci ni ñu war a taxawoo wàllu njàngale mi ci biir dëkk bu tedd bi di Touba ak lu aju ci ni ñuy saytoo jàkka yi ak jumaa yi muy ndigal loo xam ne mi ngi ko joxe ci teewaayu Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne mooy jiitu daayira Rawdu Rayaahiin ak Serigne Afia Bousso mi nga xam ne moo jiitu daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaa ju mag ji muy kàddu yi mu yëkkati ci bisub dibéer fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ati gàddaay gi fii ci Touba Daaru Minan dëppoo benn fan ci weeru octobre atum 2023. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki إياك نعبد وإياك نستعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki di njabooti sëriñ bi njaboot gi ñëpp jullit yëpp noo ngi yàlla dogal na tey moom may na ndaje mi daje ko ma daje ko bokk yu baax yi nga xam ne diine ji rek mooy seen itte taalibe gi ak taalibe diine ji mooy seen itte ak taalibe ñoom loolu rek mooy seen liggéey na diine ji gën a nasoo na mu gën a doxe na mu gën a marché loolu mooy wàllu diine ji wàllu taalibe gi itam ala kulli xaalin il faut que nit ñi ñu gën a xam sëriñ bi gën a xam aw doxinam waaw te def ci sunu kattan yëpp sunu yitte yëpp sunu xel yëpp sunu kattan yëpp ñu def ko ci jéem a xam kan mooy sëriñ bi jéem a xam lan moo di aw doxinam waaw te nekk ci nag nekkal ko ci loolu mooy li am solo mooy li ci muy yitte ji kon nag képp koo xam ne dëkk bu sell bi sëriñ bi sàkkul ko boppam digg mu boromam ba amee ko ni mu ko bëggee mu dox ba agsi fii kon képp koo xam ne yàlla daa xeer ci nga ñëw fi na nga xam ne dëkk bi dëkkum ndigal la te it bëgg nañ ñëpp maas ci benn doxin yi muy doxinu sëriñ bi waaw loolu bëgg nañ ñëpp koo xam ne yàlla xëy na ci nga jëm ci dëkk bi rawat na nga sax da nga mën a jàngale diine ba di ko jàngale loolu lu mën a xew la ca jiitu mooy nga jéem a xam kan muy sëriñ bi jéem a xam lan mooy doxin wi boo ko defee bu fekkee ne am njàngale moo la fi andi loola nga xam mu wóor na ne faw fii liñ fi jàngale daal mooy njàngaleem sëriñ bi njàngaleem sëriñ bi nag yóbbaale na lépp ndax moom ashari moo fi nekk mazhabul maliki moo fi nekk tasawuf jundi moo fi nekk boole yooyu yëpp delluwaat ci charia ak xaq bàyyiwul dara gannaaw waaw kon nag loolu moom waxuma la sax bàccu sëriñ bi ak ba fa àgg digg ma borom waaye saay soosu rek dafa doy tënku ci lépp ci suubu yoonu yàlla fas yéene ko jaamu na mu ko gën a le waaw loolu kon ginnaaw noonu la demee nag maa ngi joxe ndigal loo xam ne loo ci fas rek mooy ñëpp nu maase fas yéene sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi jaamu sunu borom na mu gën a rafet waaw liggéeyal ko ci suñ lépp lu baax lu ñu see def rek nu fasal ko ci dafa fas ci léegi fas yéene ko ci liggéeyal
loolu mooy li nga xam ne moom laay joxe ndigal kon na ñëpp ñi nga xam ne noo bokk noo jëm si nañ fii ci Tuubaa de bëgg fee liggéeyal bëgg fee liggéey ci diine dañu xam ne ci loolu amul nen fañ koy mën a jaare furul ci jéem a xam sëriñ bi jéem a xam doxinam fas yéene ca nekk ndax bayiwul dara gannaaw di nu war na diine jëpp lu aju ci diine loolu mi ngi ci biir loolu lu aju ci taalibe ci bu njëkk ca sax ba tur ba léegi lépp mi ngi ci biir yoon wi waaw kon nag yoon wi wutu fenn dara lépp sëñ fàggul nañu ko jubóo na ci borom am nañ ko nan ko bëgg kon jaamu yàlla ak liggéey sëñ Tuubaa rek moo fi nekk te yàlla tax kon nag ñëpp xam ne ndigal li doxin wenn rek la mën a doon waaw doxin bi rek benn bu moo xam ci njàng mi la jëm moo xam ci doxinu jàkk ji la jëm waaw kon doxin bi wenn rek la mën a doon kon na ko ñëpp xam lépp lu ci ku jugati bëgg liggéey surtout ci wàllu diine na nga laaj yoon wa bañ wax la ko nga jaar ci yoon wa ñu digal la ko nga defee ko noonu loolu mooy ndigal li moo xam ci njàngale mi nag moo xam ci jàkk yi waaw moo xam ci jàkk yi waaw kon na ko ñëpp xam ne noonu te xam ne kat loolu mënut a ñàkk dana jaral lu ne nag kon loolu tegu loolu aw yoon ñun ñëpp nu maas ci dana nu jaral suñu bakkan waaw kon nag nguur gi nga xam ne moom dëgg la yàlla def àndandoo nguur gi fi nekk loolu itam ala kulli haal ñii bokk yu baax yi dox nañ lépp te yëgal nañ leen ko te jubóo nañ ci ñoom kon nag lu ci bëgg manqué itam daanoo ànd nguur gi faj loolu nañ ko war a faje waaw na ko ñëpp xam ne noonu waaw lu ci bëgg a manqué rek dana ànd ak ñi yàlla dogal ñu nekkoon fi sëriñ bi ba nokki bi alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi am li mu bëgg bokk fi nekk loolu kon ndax nañu xam ne lépp lu mu ci bëgg a jaaxal nag daan ànd ak ñooñu faj loolu ak nu ko mën a faje rek loolu rek la xam ne ko ñëpp xam ne di gën a santaat bu baax suñu borom mi nu boole sëriñ bi di gëntaat sëriñ bi bu baax mi nga xam ne fàggul na lépp biir bi tey ëllëg lépp lu ñuy jëriñ tey ëllëg ci biir rek fàggul nañu ko alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi leen di seeral googu cant suñu gën ko bokk ak yéen di leen sant yi seen taxawaay ndax di taxawaay dara manqué wu ci yéen bee diis rek yitte ji rëy waaye dara manqué wu def ngeen li ngeen leen war def lépp dara manqué wu ci kon nag li ñuy ñaan rek mooy suñu borom mi nga xam ne mooy def ak dindi te telewul dara bu gën noo gàtt nag tawfiq sëñ Tuubaa bu nu gàtt nag tawfiq sëñ bi rek lépp dana yomb incha allah lépp dana marché lépp dana mel na nañ ko bëgg bu ko defee nag loola mooy tax suñu xel gën a dal mu xam ne li sëriñ bëgg noo ngi ci noo ngi ci gannaawam suñu lépp ak suñu lépp ginnaaw ndigal yu leer yooyu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké joxe na ko mu jëm ci wàllu barabu jàngukaay yi ak jullikaay yi ci dëkk bu tedd bi di Touba Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiite daayiratu Rawdu Rayaahin dikkaat na ci nan la ñu nose woon liggéey bi yan ñooy kuréel yi nga xam ne ñoo ci doon liggéey ak yoon yi nga xamante ni képp koo xam ne bëgg ngaa saytu barab yooyu muy barabu jàngukaay wala jàkk ak juma ci dëkk bi ci yoon woowee ngay jaar ñu déglu ay kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu yëkkate suñu kàddu su tàmbalee ci ziar ak ñaan ñu tibbee ci suñu biir xol jëmee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñu borom bàyyil na ko fi tamee ko wér ba yéeneem ji mu am ci toolu sëriñ bi ci lislaam mu yeggale ko fu mu ko bëgg a yeggale di ko ziare bu baax a baax ci guddi gii ñu génn nga xam ne mooy guddi sëriñ bi di laylatu mawlidin nabi ku koy màggal rek sëriñ bi nga koy defle te moo wax ne defoon naa ko ca ama achachin boobaak léegi téeméeri at ak ñeent fukki at ak juróom la axyaytu mawlidin nabi min achachin wa qaada lii fawqal munaa fi hamchachi kon boobaak léegi mat na téeméeri at ak juróom fukk lu fanaane ko fii ci wetu ku tedd ki di jàngi xasidaam yii nga xam ne siiratu sallallahu alayhi wa sallam lépp nafar nañ ko keroog ci guddi gi
mboolem tagg yi nga xam ne nit mas na ko tagg sallallahu alayhi wa sallam yi sëriñ bi dafa ko kawe te jàng nañ ko fi gépp julli guñ mas a julli ci moom fanaane nañ ko fi waaye mboolem ñaan yi nga xam ne ku baax ñaan na ko jëmee ko ci bindeef yi ñaan nañ ko fi te gëm nañ ne wóor nañu ne suñu borom nangu na ko ndax dundal guddi yonent bi salaatam ci wetu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu amiin rek lañ def tifli ñaan jóge ci Mbàkke waaye fas nañ ci nga yàgg fi tànn ak wér ngi lañ ci siyaare baat bu baax a baax a baax a baax di am mbégte lool ci jataay bii nga xam ne am nañ ko tey ci sa ndigal muy ñaari ndigal yoo xam ne yëpp danga ma koo jox te benn mënu ci ñàkk muy li jëm ci jàkka yi ndax ku ne xam na ne Tuubaa moom daara la wajaal buyuuti kullaha masajida yaa naa fiyen man laa yakunu sajida kon Tuubaa fépp jàkka la waaye nag loolu dafa firndewu lool biir ba koñ boo dox foo taxaw fekk fa jàkka ak jumaa waaye lislaam dafa nosu leen lu nekk dañ ko war a nos moo nga joxe ndigal nag ngir ñu nos ko seet fu nekk bala ñoo fu ñu tabax itam diggante ba masaafa bi nga xam ne lislaam da ko wax ci diggante ñaari jumaa ñu sàmmonteeg moom waaye xutab yañ fay def mu jëm ci mbooloo yi moom itam war a dëppoo ak dëkk bi ak njàngalem sëriñ bi waaye nañ ko fay defee itam lépp war a tënku ci ndigal ndax Tuubaa dëkkum ndigal la te yaa yor ndigal li loolu itam doon loo xam ne ñu boole ñu ko ak mbooloo mii di Muqaddamatul Xidma ñu am tawfiix yor ne barab bu màgg bii di jumaay Cheikhul Xadim ji nga xam ne mooy yaakaari murid yëpp ñu jox ndigal si ñaa fii Buso ak njabootu Muqaddamatul Xidma ñu ànd liggéey boobu bi ñu tase woon fi tey fas yéene soobu ci ndigal loolu jëfe ko bi ci dolli ko it mooy si liggéey bu mag bi nga ko yëkkateeg léegi ñëpp dañoo fax jëm ci mel ne nag njàng ak jàngale moom daa doon moo xewetu jamono fi mu ne ñi saytu wàllu googu wax nañ ne boobaak léegi lu mat 4 téeméeri école gis nañ ko fii ci dëkk bi te lu nosuwut rek day daal di am neneen nu mu tudd loolu itam bi ñuy waajal sa liggéey bi nag waajtaay bi dañ ne woon ni nga ko waxee woon rek li tàmbalee ci kii daal baasin ba ca njobaxtan la ñu ne bàyyi woo menn njàng bàyyi woo kenn ku bëgg a jàng bàyyi woo lenn lu am njariñ lu ñu war a jàng mu amoon nag ay kuréel ñu koy wax ay commission yu mat fukk ak juróom bu ci ne am lu mu féetewoo woon alhamdulilah rabbil alamin yëpp noppi nañ seenub liggéey bi tax ñu tase fii tey nag mooy bi nga xam ne ñoo waroon a nos nag njàng mi nekk ci dëkk bi ak mi fi war a ñëwaat ëllëg mboolem jàngukaay yi fi nekkoon yëpp ñu tënk leen ñu am yoon woo xam ne ci la ñu dox wu dëppoo ak sa ndigal dëppoo ak dëkk bi te loola rek mooy lislaam mooy njàngalem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waaye bu ci nekk nag ñu xool lañ fa doon jàng saytu ko la ca manqué woon te mënu caa ñàkk ñu dugal ko ca te lépp mooy njàngalem lislaam ak atarbiyal islamiyya atarbiyal muridiyya te loolu ñëpp ko soxla ñi nga xam ne ñoo yor njàng mi itam ñoom ci seen bopp xamoon nañ ne am na lu ci manqué nangu nañ ko itam am na ci ñu wax ne nag jàpp nañ ne lu koy jubanti fi lay jóge loolu nag moo tax waajtaay bi compuñu ko dañ ko jox àqam ba mat sëkk lenn lu ci ne lañ jàpp ne luñ ci war a def la def nañ ko ca ñu bëgg nag sa ndigal lii nga joxe mboolem ñi yori jàngukaay ci dëkk bi ñu tënku ci loola te loola day waral ku fi jànge da nga jàng li ñuy jàng feneen ci biir réew mi waaye da nga am loo xam ne amul feneen ci biir réew mi loo xam ne te mënta lu mënta ñàkk la loolu kon mooy solos daje bi nu fas yéene nag daal di soobu ci liggéey bi li ci aju ci wàllu li ñuy tuddee école it dañ ko ànd ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng moomu ci réew mi waxtaan ceeg ñoom tëral ko ci anam goo xam ne ñoom rafetlu nañ ko wax ne itam dañuy ànd ak nun ci doxin wa bu ko defee luñ ca war a jubbanti ñu jubbanti ko ci lu ca doon loo xam ne luñ war a saafara la ñu ànd koog ñoom saafara bala fee kenn ubbeeti jàngukaay itam day am ndigal këyit woowu nag lay yóbbu ca Mbàkke fa li ñu ca ñu yor njàng ma fa li ñu tuddee EF ñoom ñu soog a saytu ñoom itam ba mën koo jox ndigal nga xam ne ëllëg ku fi jàng ba amee diplôme dana ko mën a jëriñoo ci réew mi dana ko mën a jëriñoo ci bitim réew loolu daal Mbàkke ci mooy tënkub jotaay bi di àndaat nag di ñaan rek nga yàgg fi te ànd ko gër di sant bu baax di la gërëm ci tawfeex ji nga ñu defal ci liggéeyal sëriñ bi ndax kat wax nañ ne mag ñu bari dañ daan dàkk bëggu sëriñ bi waaye ñun ñu am tawfeex yi nag sëriñ bi nañu lii laa bëgg defal leen ma ko te defalee leen ma ko nii loolu Mbàkke ñu ngi la ci sant di la ci gërëm di sant di la ci gërëm. yéen ñii di ñu seetaan jaar